waaw ki nga wax ne dafa mais daa amoon bor ci weeru koor wi di gunge ndax wooraale ci bis yi fay waaw mën naa nekk bu baax tey da ci am tuyaaba insha allahu taala ndax ginnaaw gunge gi moom du lu ko war rek mën nañu ànd ñoom ñaar li nga xam ne di wax ne al asxaru yan dar yu taxtal akbar nit nga xamee ne ki war a sangu cangaayal jumaa war a dem ajjuma te muy sunna mu war a sangu farata teg ci buy sangu farata yéeni wàllu jumaa ja da koy yóbbaale insha allah taala yooyu bari na lool ci abwaa fiq yi dañoo xam ne al asxaru yan dar yu taxtal akbar ginnaaw gunge gi moom sa tatawu lay doon bu fekkee si wàllu sunna lay doon boo ko dina jaare ci doon ak fay yéene waale ko ci mën naa nekk li nga mën ko mooy yéene naafil gi mu bot farat waaye bu yéene fa mu bot naafil gi loolu mën naa ne insha allah taala wallahu taala alam bi sawaab